ñu taxaw 23 mai 2024 mu def at nag activiste bi jege woon lool APR di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao dañu leen placé woon sous mandat de dépôt. Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao ñoom nag dañoo attaqué woon premier ministre bi di Ousmane Sonko ginnaaw kàddu yemu yëkkati woon ci mbirum góor jigéen fii ci Sénégal fekkoon nag homme politique français bi di Jean-Luc Mélenchon ñëwoon fi. Bah Diakhaté ak imam Ndao dañ leen jiiñoon diffusion de fausses nouvelles ak offense à personne exerçant tout ou partie des prérogatives du président de la République. bi ñu leen jugé bésu 3 juin atum 2024 Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao dinañu leen jugé coupable pour diffusion de fausses nouvelles. ku si nekk ci ñoom ñaar dinañ la tëj ñetti weeru kaso maanaam prison ferme ak alamaanu 100 000 francs. ci loolu nag activiste bi di Bah Diakhaté bi mu génnee kaso dafay mujjee génn réew mi waaye imam Ndao moom mi ngi fàttaliku ba tey épisode boobu mu jot a dund. daaw ci waxtu wi leen ñu yóbbu dikk gannaaw bi dig ñëwee suñu kër ci ñëween bu ñàkk kersa yóbbu ñu déglu ñu fanaan loo ñu police plateau benn yoon fanaan loo ñu police centrale ñaari yoon ñu nekkee fa coono bu metti sax wante ñu muñ ko rek xam ne tuuma alalu gor la xam ne itam nattu alalu jullit la te inna allaha maa sabirin ñu àtte ñu tooñ ñu tëj ñu le 21 juin le 21 mai le 22 ba le 23 mai ñu ngi ci loxoy yoon waaye le 23 mai ci la ñu dugg Rebeuss chambre numéro 1 leen ma njëkk a yóbbu ma fekk fa ñu baax bi may dugg si ci kaso bi ci la ñuy jeexal kaamil bi ba nekk ci xatmu bi daanaka alquran moo ma fa teeru mu di kaso bu xat boo xam ne état bi war nañu xoolaat nekkinu nit ñi ci kaso yi metti na foofu paquetage moo fa am waaye ci mbaaxu yàlla defuma fa fanweeri minute gannaaw bi ñu jullee timis rek leen ma fa génne yóbbu ma 43 nag yaatu na te itam nag set na te ñeenti douche nga fa foofu nag laa def samay mission jàngale naa fa tabarakallahu soppi naa itam barab ba wax dëgg yàlla maa ngi ñaan état bi ñu bàyyiwaat xel kaso yi ndax am nañu fa sonn foofu nag amul paquetage